jërëjëf sama mag jooju dama koy ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfiq di ko ñaanal lépp lu mu jublu rek yàlla na ko ci yàlla taxaw ci barke alquran loolu rek laa koy ñaanal di wax ne nag paper view maa ko indi ci sénégal maa ko fi njëkk a indi fii di dellu ci li ma waxoon sama làmb bii ma jëm muy Ama Balde ak Modlo ba fii may wax ak yéen paper view mais dama ne xanaa kañ ku ne sañ nga am sa opinion dama ne paper view day yàq làmb te loolu mooy dëgg yéen ñi ñëpp toog d' accord ñaan ci day yàq làmb engouement bi làmb amoon paper view da koy yàq mais ñun yoruñu xaalis bi ñuy yàq aussi di ko sànni ci àll bi dañu fay mbër yi donc dañuy wut ay moyens yoo xamante ne dañu mën a rentabiliser bés bi paper view kenn waxul ne bon na déedéet mais nag day yàq làmb day yàq engouement làmb ñu yor paper view aussi nañu jéem a techniquement ñu améliorerwu ba nga xamante ne dañ nit ñiy fay seen xaalis parce que ñooñu di fay seen xaalis xamuñu fi ñu ko jëlee ñooñu di ko fay mën a seetaan làmb ji ci anam yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon loolu la ñuy wax mais man de Sëñ Fall la ma waxoon laay waxaat bu doon sama sag làmb ji doon paper view sama làmb bii di ñëw waaw mais nag ba fii may wax ak yéen paper view la waaw paper view la donc voilà première question MTV la chaîne de la Renaissance. MTV la chaîne de la Renaissance. MTV la scène de la Renaissance. MTV la scène de la Renaissance. MTV la scène de la Renaissance. Ci kaw ci kanam.